xaru xaru na ko deuxième mbeur ñu até ko waaw xaru na ñu door mbeur songu ko daan ko lolé solo nako aha do sa de ñari mbeur ñu xexé do écarté lolou do écarté lolou do ko écarté parce que bo sa de plateau bu mu ñu defal ñu néna ama faalewul xex ka aha nda manam xex de xex ka duko té def lu mbuga def ba bari joxone exemple ci malik nya ak tafati merci beaucoup waaw da defé na jangal bo defal nako waaw kiri door do it bagaru le mom bu xex du del ci graw ci ko la jom oui ñaar ñu mel nonu buñu dajé li xew war na mëna am ci sen combat ñom ñaar aha da soro na lolu soro dañu gis ci bir combat bi amna amna fu giri di yoto tanku gauchu ama ba tey ko lan mo waral fofu giri mu def action action bu daan ama ala ñu yaabe giri sa je na wor mais ndax wona ko xew do sonko waaw te giri en général bu la daan sonko day bay ba nga déclencher ci giot lok yow waaw kon mo lay wone soro na woko ci xex baye xex bu day jël ko wa bi ko songo mo rasu mo ngi ko diko kottu ama bañ ñu andi ci gi ci la genn ba jël avertissement bobu wa biñ jël ci la gina mom amna mu tanté xex ak la tay jëm na bari ci ama nañu oui ama tu je ko ta xex ak sa ko dore day taxaw ko so joxe ma sha Allah da nak lool su amé a tout moment lu melni man na am aha wa lu melni man na am da ñew gis ni ama balde ni woy ay ponteur ñep gele na daan ñu ya ko wax sa tafatine malik nya te demb dimanche mu tek ci gribodo lan moy secret ama balde bo meuna sonal ñu xam nga bi day xex te ñëmé la aha ba jëm ay bagarreur yo xamné day ñëw rek di imposer xex do ko bëré am ci bagarreur yo xamné tane toujours dañuy jital bëré bi mais bo bañé day xex ok ama jaar bobu la mi melni franc waaw li ci ëpp ay combat am di ñëw ne day xex mais saw ne day bëre si nga riposte xex day xex ak yow gis nga lu mo tay sen deux le combat am yu bari bu bëgge bëre nga bañ tay riposte xex ak yow ama rek dafa bokk ci jaar bobu da na jéma bëre si mais saw riposte pour xex da lay fekk ci xex bi ndax sëlewul li ma jittaloon lay indi waat rek fi day xex sa ñëmé na day xex ci tay xex ta ñëmé légui bi lolu wéso tamit Aladji Mass ama ci bopam mo ne paré na pour gori ak France ama balde France balde noko gisé Aladji Mass bu bu combat non combat la bo xamanteni ni combat bu neex la combat bu neex la xam nga ku jël rek rek waaw diko wajal mëno bañ France dedet et c'est légui comprendre nañu dé waaw ram bu problème temps la aha adi do la fi xaar do la ji de la fi xaar ok samedi mo tok bëre ko yaangi perte oui ni abou nour xey dem bureau di def émission ñom non lañu xey dem sal dem geej dem tinte entraîner ji deug la kon bo entraîner lo do bëre ñom ñi comprendre lo perte la tay sen mag ñi lañ ci wolé lu bëri ñu melni balagay ben saison nga signé ci 4 combats oui amu sen signé ñaari combats boy ñaan sé ñaari combats lool day tax toujours nga concentrer ci sa entraînement oui bu ko defé forme bi ak état bi ding ko mëna garder pour mëna compétir comme ñom comprendre nañu té it nak nañu dam ku dan bombardier waaw ben mbeur mëna tula bañ waxuma nak leneen li franc dafa amagul ben defet oui lamay delu ci wax rek moy ku jël rek rek mëno bañ franc ma sha Allah mais légui ndam li nga xamne mom la am ba dé won na ni mu waxé né Aladji Mass pour beure franc mais liko franc wax moko metti ba mënul beure mom kon combat bu neex la aha parce que lañ len papa so sax mu né est-ce que ama waxu ko rek pour satisfaire ay supporters mais est-ce buñ ko démarcher dina ko nangou kon mo lay wone ñom paré nañ oui ta légui ndam li nga xamné mom la ama balde am barki dembu Aladji Mass ban importance la am wa pikin la ko amul mom déjà ak wa pikin non xam nga bo sétlo émission bi mom mujju def ak yow waaw léna kiri bëgg na waaw ay supporteram sas nañ ko waaw mais ama gagné wala mu bayyi wala li dess ci lambam day metti deug la lolu ya dafa melni da nga tégalon écran combat bi Aladji Mass non gagné waaw wala mu bayyi wala li dess ci carrièream day metti torop deug la ya ko wax ya ko waxon mom 5 ans lako modlo magué ba paré modou taxaw lako ñun génération lañu waaw 1997 waaw giri fekk nako muy beure waaw ah ta ama jut 90 manam bi giri du beure ama am 7 ans hmm koko buñ beure
giri dan ko lolou amma lan lay continuer wat ma sha Allah waaw moto mané gagner rek wala li ci carrière metti wala mu bayilam aha amma fofu la tolon day gagner wala non day metti et puis waaw imaginer nga ñak ci modou waaw ñak ci giri dem ci wajale rek waaw brina fel si lolou day dewar moto combat bu metti la doon beure mom deug la parce que giri metti na ci wa keuram bëgg nañu ndam mais giri amatu lu mu wone ci lamb ñu day yeggali carrièream machallah ah lolou quoi mais fi ma jéxel ak yow moy à de face yeug na ko xamna ndax dara du xew CNJ lo yegul moy suspension 1 an biko CNJ suspend ban jangat nga ko nga ci def Alhadj Mass wa jangat bima ci def moy réunion de sécurité bi ñu wuju def don wajal bes bi moy jeudi bele nga ma invité waaw ba ma ñëwé fofu la jubal ci arène nationale waaw ñu doon def réunion de sécurité oui waye bi lool amé su la ñëna fa lu mel nonu machallah ñu né ménager yi nañu wax ak mbari dañu melni dañu am sen complexe mbeur mi félay duggé fi lay duggé ñu naan no yeen ménager yi janguñ ba bira sen taxaw né no su ngeen jëlul sen matukaay ñun dañu jël suñu matukaay mayé len mbari dañu am sen réalité ak sen staff machallah dafa am lu len ñi len préparé mystique buñu len ko waxé ménager du ci man dara kenn du ci man dara la preuve oui ménager bi waxna aada na ci lim né oui CNC wacc nañ ba bira wacc mu concentré né ci li ñu né xana la ma doon wax ñew na deug la way nak yéne wu ma ñu sanctionner ben beur waaw aha mais li mënul ñak parce que mënul ñak moy mënul ñak waaw aada def na 45 minutes rek ci biir combat bi avant muy dem ci mikay arrêté combat yépp deug la lor retard la bu metti deug la benen bi mu dem tok ñu diko wo mu continuer jël tam kon règlement mo dal ci ko yéne wuñ ko ko nak mais ginaaw ba état bi yépp waaw dañu taxaw ci walu sécurité ni dañu bëgg événement yi di téla jeex waaw pour nit ñi mënd ni ci jamm pour ñu mëna sécuriser ñi ñëwoon waaw kon li la solo waaw bu ko défé yeneen bari dinañ ci tirer ay leçon aaday ñi ngi koy ñaanal estopam ñu bind lettre jema demander grâce pour ñu balen waaw mais li mën ta ñak suñ ko baye di continuer lamb mëna tass mini wala une heure tass baba lamb day yaq deug la ni bi continuer ak autorité musi li jël mëna dem ba arrêter lamb bi machallah légui Alhadj Mass fi ñu jéxalé ak yow rek la tout dernier moy yaangi CNJ tutuma djumul est ce que amna lu fa rousséni ci ay sanction genn na wala genn gul mbeuri kan ci sanction mbeuri genn na wala genn gul CNJ maangi ni di xolaguma fiche bi ah d'accord mais luma ci xam rek di la revenir mais bu fekke sa émission jeex waaw yow am nga fenen fo ci mëna communiquer wax ko ñi lay top machallah jërëjëf kon dara nga Alhadj Mass jërëjëf merci beaucoup ay merci jërëjëf kon dara ñu bax jërëjëf kokou moy Alhadj Mass ci ay jangatam kar machallah mais babakar liñu def ak moy seigne babakar bok dañuy resté ci même siage amabalde dan gribodo tok ci plateau défier franc amabalde franc est un combat logique wala est ce que no gisé combat bob ouais non c'est un combat rêvé sincèrement pour dire vrai rek oui so jélé la valeur intrinsèque de chaque lutteur muy ama comme muy franc oui c'est un combat qui s'impose. C'est un combat qui s'impose. Voilà. Je veux dire, les localités. Oui. C'est un combat qui s'impose. Oui. Je veux dire, c'est une carrière. Oui. C'est un combat qui s'impose. Donc, Ama, le fait qu'il déclare qu'il est prêt pour nous dire. Franc. Pour affronter Franc. Oui. C'est normal. Oui. C'est normal parce que le max wax moy deug. Oui. Gis nga une carrière sportive dafa gatt oui té ñom nak sincèrement fuñu tollu ni d'ici 3 ans oui hein ou même pas